dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéeni kay xëy ndoo tàmbale ko campagne arachidière naka njënd ak njaayu gerte bi naka fintoon ni ab laaj da dina say samp ubbil yéeni kay bi 2 minutes pour lire l'essentiel nee naka ndax duñu gele exportation yi ndax fintoon ni naka baykat yi ñoom warees na ñoo mën a gis seen bopp cak ci njaay mi ndax fintoon ni bu ñuy def ay exportation daanaka ñoom lañ cay xaarandi yëpp duñ ko ca am fintoon ni naka coowal njaayum gerte Sénégal nag nee na coobooy ak prix bi nga xamante ni état bu Sénégal dañ ñu koy jox ñoom baykat yi naka nee na ñu fekk na sax ñoom la ñuy jaay moo ëpp fuuf li état bi dal dee bëgg nag ñoom fintoon ni naka la ñuy sàkku ci état bu Sénégal mooy mu yokkaat nawle naka bu yegg ko ba sa 500 ana lu tax sax du mu tayegg ba téeméer ndax mbay mi naka fintoon ni daanaka moom rek la ñu yaakaar mburu jaay seeni produit yooyu ñu wax ci leneen te moo di lakk-lakk bi am foofee ca diwaanu Ziguinchor yéenekaay bi ne nag ñoom jaaykat yi naka daanaka dund nañ lu méttee métti ni ki démb foofee naka ca diwaanu Ziguinchor ca marché bu kot naka daanaka safara si bawul dara yëpp la daal day yóbbaale la ca jot a yàqu sax yéenekaay bi ne buñ ko doon xayma daanaka ëpp na milliards ci yoo xamante ni si dem na ci ay bagages Le Soleil yéenekaay ne lu ñeel nag wàllum industrialisation Sénégal naka un pas de plus jéego beneen Macky Sall defaat nañ ko ci 1330 yoo xamante ni si Macky Sall fintoon ni ne na créé nañ ko ci phase bu njëkk ci zone industrielle bu Diamniadio boobee ne Macky Sall naka fintoon ni ak coopération sino-sénégalaise nee na naka prouve na une fois naka fintoon ni det boobee naka du pièce du fardeau leneen loo xamante ni si dafa aju ci wàllum liggéey Macky Sall fintoon ni phase boobee naka nee na gaañi nañu fexe ba sàmm ko ndax la ca war a tukkee rek dina doon loo xamante ni si lu am solo laay doon naka ci réewum Sénégal boobee jamono naka moom Macky Sall ay avenue ak i boulevard naka dal dina ko fay tuddee président Macky Sall moom ci boppam waaye itam delloo njukkal ki nga xamante ni si moo di Léopold Sédar Senghor Le Soleil yéene kaay ne jeexakut ndax ndiki démb naka programme Sénégal zéro bidonville naka Macky Sall moom ndiki démb dal dinaa inauguré cité Baraka fare foofee ca Liberté 6 extension moom Macky Sall naka joxe ne caabi naka ay appartement yoo xamante ni tabaxal nañ ko ba ne jong naka ñi nga xamante ni si ñoo fare woon foofee laas yéene kaay ne xanaa loolee moo tax nag Macky Sall ne na service na dëkk bi naka service boo xamante ni si service bu mucc ayib la moom Macky Sall ak action yi nga xamante jot na koo def si réew mi loolee tax naka moo ngay ndamoo moo ngay fëgg boppam naka di fëgg dënam ne naka réew mi lañ ko doon doye mote na ko dëgg libération yéene kaay dikkaat ci leneen moo di nag marché gré à gré bi nga xamante ni si mu ngi toll ci 71 milliards ak lu topp naka foofee ca ministère de la santé te ñu daal di koy amal yéene kaay bi ne juróom-ñeenti société naka taxaw nañu ngir xeex nag li nga xamante ni si moo di gré à gré boobee ndax jàpp nañ ne loolee moom jekkul jaaduwul naka te loolee moom faaw ñu daal di koy leeral leneen li war a leer naka yéene kaay bi ne xëy na koo fësal moo di mbir Ousmane Sonko tribunal bu Ndakaaru fintoon yi fukki fa naka ñaar ci weeru décembre lay àddu ci mbir moomee yéene kaay bëri naka xëy nañ cee dikkaat am na si sax ñu ko tuddee nag li nga xamante ni si moo di dernière cartouche waaye laata cartouche boobee nag yéene kaay bi tribune dikkaat na ci mode fast track bi nga xamante ni si DSMP naka validé na ko ab marché gré à gré boo xamante ni si mu ngi toll 71 milliards nee naka pour justifier commande boobee Marie Khemesse Ngom Ndiaye moo ngay évoqué maanaam di àddu nag ne ëmmat yi nga xamante ni moo amoon ci mars 2021 ab ci juin 2023 loolee moom du lay la tax kon mu daje xaatim nag boobule marché naka jox ko nu mu ko neexee nag ak li nga xamante ni si noonu la ko safee yéene kaay bi di Le Quotidien dikkaat ci financement bu Sonko lobby yi nag débat des fonds nag yéene kaay bi di réaction mitigée des sociétés civiles nag ku nekk àdduna ci mbir mi nag fi mu toll nii enquête lañ soo bëgg bi xool bu xam ndax loolee ñuy wax naka lu am la wala lu amul la li am kay Les Échos waxaat na ko réinscription leader Pastef naka ci li nga xamante ni moo di liste électorale yooyu tribunal bu grande instance bu Ndakaaru naka dugg na ca mbir mi première bataille de Sonko fixé naka mardi prochain ndax yéene kaay bi ne fi mu toll nii Sonko cartouche bu mujj boobee naka boo moytu naka foofee lañ ko war a amalee yéene kaay bi ne naka lu mu ci doon ne fukki fan ak ñaar ci weeru décembre ay mbiru Ousmane Sonko ndax dina bokk ci élection wala du bokk loolee naka dina leer li leer ba leer naka Les Échos mu ngi koy indiwaat naka te mooy soxna yi nga xamante ni si amaguñu jëkkër ñoom naka daanaka ñoom ñoo gën a bëgg nag wàllum planification familiale que sax ñi nga xamante ni si ñoo nekk ci sëy yéene kaay bi naka xëy na see tàqañi lu bëri nee na fintoon yi daanaka mbir mi mu ngi bëgg a ëppee loxo 84% ci 46% ci femmes yi nga xamante ni si amuñu jëkkër 13% jàpp 15 jàpp 19 ans nag ñi ca bëri ci ñoom naka jot nañu ëmb ba noppi 10% yoo xamante ni si am nañu ko en moyen de naissance yoo xamante ni si ñàkk nañ seenu bakkan 19% des femmes ñi am 15 jàpp 49 ans ñoom naka fintoon yi nekk en union koo si laaj naka bëggatuta am doom yéene kaay bi naka xëy na koo fosal daanaka naka mbir mi moom taga témbe na ci ñëpp rawatina jigéen ñi nga xamante ni si amaguñu borom kër Walfadjri yéene kaay xëy xësal naka kàddu yi nga xamante ni Mimi Touré xëy na koo fosal tata Mimi nee na bés bu nekkee président de la république wàllum emploi dina ko saafara industrialisation waxi noppi formation ak yeneen moom naka jot naa fosal li nga xamante ni si moo jàmp ci réew mi te ñu war koo saafara ci daar l'observateur ne naka financement parti politique yi nag am na voie boo xamante nañ ko ngir traquer les fonds occultes naka xaalis bi nga xamante ni si lewul te muy dugg ci wàllum politique bi yéene kaay bi ne fintoon yi gaaña taxaw nañ ci tembe naka danañ càmbar lépp naka waaye itam waa société civile naka nañu ci àddoo ci mbiru Ousmane Sonko naka daanaka leerut ay xel naka ay xéeri bi ni daanaka moo ca ëpp tàggat yaram ak suñu làmb yéene kaay dikkaat na ci combat bi war a dox ci diggante Jeykeere ak Zarko yéene kaay bi naka kàddu yee ci jóg nañ ca kaw yéene kaay bi ne xeex moom boo moytu naka du ñàkk ndax ñaar ñooñu ñëpp naka ay champion lañu Jeykeere la ma ko xam le nee na benn minute laa la may boo ñëwut ma jël ci la duma la daan la Zarko nee na fa ma taxaw laay taxaw dëju te nag dinaa la fexe ba jël ci la defal la bagage wane ne maa la gën a doon champion ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg